Rewmi 24 TV. dalee jàmm mbokk yi waa APR gis ngeen leen saa su ne rek ñoom ña ngay yëngal ginnaaw ba ñu gisee seen candidat bii di Macky Sall mu ne bokkul 2024 kon gis ngeen leen ni ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Benno Bokk Yaakaar xeex bu métti nag moom moo amoon ci diggante ñi nga xam ne rek mooy Amadou Ba ak Diouf Sarr ginnaaw seen daal boobu sax nga xam ne rek ña nga doon def seen waxtaan ginnaaw ba nga xamee ne rek Amadou Ba moom daal dinañ xam ne moom du candidat li nga xam ne mooy APR gis ngeen ko kon ay xeer daal di fay jukk ñu sànnante daal di dàkkasante daal di waxante ay wax yu ñaaw mi ngi noonu yéen a ko gis premier ministre boobu di Amadou Ba moom mooy nekk candidat wu Benno Bokk Yaakaar ginnaaw rek ba ñu bari di wax ne Amadou Ba mi moo nar a nekk candidat wu APR waaye gis ngeen ko fu mu mujjee tey xeex ak sànnante xeer ak dàkkasante ci Diouf Sarr Amadou Ba mi nga ko yéen a ko gisandoo image yi daal doy na waar kon daal ñii daal ginnaaw rek ba nga xamee ne Macky Sall nee na nekkul candidat 2024 kon boobaak léegi gis nañ ñoom fu ñu nekk ña ngay xeex ak xulo waa APR kon kan moo nar a nekk seen candidat ëllëg mi nga ko